normal la dama lay benn affaire sama avance ku la ko jox bu ko jël man sàkkuwuma sax. yaa bëgg a bëre yow parce que yow. bi ngay ñëw yow yow suñu làmb bu amoon yow su ma joxul làmb ji coow yow doo ko jox coow. da nga mën a jox coow. yow xam nga yow da ngay jaawale coow comédien ak coow làmb. yow comédien Boy Seye da nga juum. coow nekk parce que yow yëpp mi ngi si man ba def Boy Seye foo toog barke alxuraan mën naa yóbbu lu ma 7 vidéo yoo xam ne sama tur nga mën nga bëgg a bëreel. mais da ngay arrière vidéo ba xam man maa la tudd. looy wax buñ ma la laajee man sportif la du ma ne du mbër dama naan leen su ñëwee ma bëreeg moom. non mais man na waxuma ne Boy Seye du demewul noonu. barke man Serigne lan moo tax ñooy yabuñ ma lan moo tax ñooy yabuñ ma ma sa toog si plateau ba nit tudd la tudd ma. génneel vidéo yi yow yaa ko génneel vidéo yi ma la laajee. ñu lay jox pël bu la invité wutoon pël bu ma invité wutoon fii ñëw naa toog bu ko invité wutoon fii ñëw naa toog muy tudd Boy Seye sama kanam mais comme toog naa foog mbër la foog ñu boole la ko ndax ndigal isam bi ngay ñëw ay sarax nga génn ngir ñaan yow xanaa lu yomb nga bëgg bëre yaa ngi ñaan da ngay déglu rek yaa ngi ñaan combat bu yomb ngay wër yow duñu yomb Boy Seye défendre nga man mënoo bëree mënoo métti woo quoi dëgg la dëgër nga mën nga défendre mais amul benn technique yow teg kele yi ma am si làmb teg yi ma am si làmb amoo si làmb benn technique barke alxuraan maa la dàq bëre sama gars yi la sama gars yi la de mais waxuma ko ngir barke Serigne Bamba maa la dàq bëre téeméeri junni yoon Boy Seye foofu ban kele nga mas daan bu jom déggoo lu ma la sama yaram moo gën a saf làmb sa yaram saful dara déggoo mënoo fecc soo taxawee doo saf mbër dëgg yow kañ la ñuy xam ne mbër nga bu arbitre bi di waaj a suuf waa léegi looy bëree bëggee bëree ko yow bëgguma bëreeg yow bàyyil doo bëgg a bëreeg yow toppee télé di ma laaj waa léegi damaa bëgg a bëreeg yow sit bu ma génn Boy Seye ndigal damaa bëgg a bëreeg yow bul bëgg a bëreeg man combat bi bañ a taxaw soxla ba xam man damaa bëgg a bëreeg yow wala bëgguma bëreeg yow dañ may neexal lan laay bëgg bëreeg si ndigal dañ may neexal yow ndigal li ma jugee sax moo la gën dañ may neexal ki ma mujjee daan moo la ëpp coow waaw gën la seer waaw dàq la bëre ëpp la ay topp yow yaa ñàkk staff yaa ñàkk staff nga daan kooku tudd di moom topp man di bëgg bëre man topp ma la bàyyil topp wala da ngaa bëgg tiitaru bi da ngaa bëgg man la yow Badika atel dëgg imam ngay waxal de imam ngay waxal man sax moom ma dara kon bi ma daanee ba léegi yaa dëkk di ma tooguma si télé tudd kii loo wax damay tudd samay adversaire nañ ma jox Gris 2 ah Gris 2 lu muy leen samay adversaire tappale mooy loolu nga toog tey daal ñu ne ma yow ndigal te yow sax Gris 2 du mbër bokkuñ catégorie yow xam nga ne waaw bàyyi ma waay yow loolu loolu catégorie la yow doo bàyyi gëm ma sa waay ki mën a bëre anaconda xale yow doo gëm sa bopp Gris 2 nee na man ba ñu ma bëre mais ñaata bëre fii bëre te bokkuñ catégorie waxal ak kii waay génnal ci loolu loolu kii dafa am coow mën na duy isaat Gris 2 mën na ko jël ngir coow boole leen mais dara boole wu leen du coow ban coow la xanaa sa combat moom anaconda coow li nga xam ne waaye kii lamb mooy xale ba si yoon kii lamb yu ma bëre yëpp lamb yu ma bëre man lamb bu ma bëre amul benn coow barke alxuraan bu ko adversaire am may coow amul benn coow barke alxuraan amul yow benn amoo mafia amoo lim soxlawu ma ko safoo mbër seen mafia yi ngeen la may mafia la safoo mbër dara mbër nekk si yow mafia yow dara mbër nekk si yow amoo supporter lan la mafia yow doo mobiliser lan la mafia maa la dàq ndigal waxal si micro bi dama lay laaj mafia yow yaa ma njëkk a bëre maa la ëpp victoire dama lay laaj question maa la mën bëgguma bëre ak yow de xoolal te yow soo jàppee ne man damaa bëgg a bëre ak yow sëy promoteur bu la woo promoteur bu la woo tudd sama tur raccroché coupé ko bul jël sama avance wax leen si micro yi xam nga yow da ngay neex yow pour yow sama combat dafa neex a taxaw dañ may neexal fay ma xaalis bari pour ma jël yow ngay mel ni daggit sama kanam nga barke alxuraanu karim yow bër boo xam ne yow dañ lay fay looloo la gën a sonn 2 mètres 05 mais yaa may wër ëpp la fuuf yaa may wër 3 ans si kanam bu ñu demaatee 3 ans fi ñu may dégg duñu la fa dégg yow sa yaa ngi bëgg nekk mag Boy Seye raxaan ngay bëre barke alxuraan ba ngay bëreeg sanganeer ba ngay déglu barke alxuraan ba ngay bëreeg sanganeer ba école de Balla Gaye ak tey jii at yooyu ku dugalaat si at Boy Seye da ngay màgget kon xam nga ndax loo war a def yow kon yow loo war a def yow seen bopp yow kañ nga soo màggetee yow lan nga war a def yow Boy Seye ban yow nga xam ne yaa ma mag yow 3 ans yaa nga xam ay mag si làmb fuuf yow kañ nga boobu ba léegi nga nekk fi di bëreeg say raxaan waaw nga may wër ngay wax ay wax léegi yow kooku loo koy wëree sa coow moo bay ba laajoo fi sax mbër bu nekk si ay dynamique bi man laajuma kenn ay jafe-jafe man laajuma kenn de Ahmed Deme moo mën a gën a aller ak retour xam nga tax barke daan Ahmed Deme li ma mën a apporter daan la apporter lu ma ko maa la mën bëreeg yow daan naa la boo yaa ko mën moo ko mën Boy Seye boo yaakaaree ma toog si télé naan jox ma ndigal moom jour boobu yow ngay tax say rajo di naaw yow mais dama bëgg tey mu jeex tey nga leen nga noppal sa bopp loolu nga bëgg doo mbër loolu nga bëgg musuma la laaj soxlawuma la boo génnee vidéo bu ma ne nañ ma jox ndigal barke alxuraan bàyyi la naa wuñ ma la nit ki ma toogal waxuma nga ne ko duma moroom boo ko génnee nga ne ko duma moroom loo bëgg si at non man duma wax loolu non ankay duma ko wax yow nee nga lépp ma ngi daje si man kooku ma loolu dafa daje si yow bu dama ko jàkkal Sénégalais yi duma wax loolu de dama jàkkal Sénégalais yi ne Boy Seye bëgguma bëri ak yow parce que amaloo ma sa njëriñ ñaawaay bi nga naan ma ay kër yow bu ñu la posé ndigal nga xam ne man tekkiwu ma dara si làmb du ma fi dara looy bëgg nee ko bëri maa kooku amuluma njëriñ
mais ngay wër fi ne ndigal wala nga ñëw sax ndigal booy bëree mag yow ëpp la doole coow ampleur bi aussi bëree yow dàq la bëre da ngay xaar empereur ëppale jàllal ba caaga njaay empereur ëppale woo ma si ñaar xëccoo ma ko mais coow nga si bëree maa la dàq da ngay bëre xaar gën la baaxi loxo da ngay bëri dàq la jëlal lépp xam nga bu baax li ngay daw jëlal lépp dama lay dóor ba nga dee parce que alxuraan doo dóor kenn tàppal nga armée bi nekk si ay jafe-jafe lamb yaa daal koy yaakaar ne mbër lamb ci jafe-jafe nga ko fekk yàlla ko yaa si génn kon bu seen si nekk ci ay jafe-jafe nga ko yaa ko ay jafe-jafe yow miy fen toog si na ay dama am ay ligament croisé bëgg dem nga tey naan damay bëri yéen da ngeen bàyyi seen caaxaan ay ligament croisé laa am sama zone bi tey nga tuddaan da ngay bëri looy bëri avance jàmm doo ko lekk damaa daan la ngaa bëgg a faju ji damaa daan man juróom avance bu ñuy faju jee damaa dama daan entraîné ba wér yow da nga neex yaa ko wax de ñu géewaloon fii mooy dafa am ligament croisé léegi ma dugal la daan boo opéré déggoo faju xëy na wér naa sama xaalis la bëgg a lekk dem di faju ba pare man ndigal dama yaakaar ndigal ni ma koy gis yëpp si ginnaaw gaay man pour man ndigal wallaahi dama yaakaar man ndigal dafa nekk si forme billahi wallahi taala xoolal ndigal nu mu toll non loolu du débat xam nga débat xoolal ndigal yow boo mënee barke alxuraan ndigal man damay entraîné guddi di entraîné bëccëg sëy déglu ma bu baax xam nga man ay entraîneur professionnel ñoo may entraîné maanaam booy sëy nee na da nga doon tappale yow li nga doon wax da nga sa tànk day métti loolu lay wax nii même su fekkee damay tappale man bëri naa ba génn suma combat daan génn bu rëy avec la manière yàllaa ñëw rek man mbëru dëkk laa yow laa fawaloon moom mais yàllaa ñëw waajee bëre ba daanu yàlla yàgg def fa dara man moom laa faral barke Alxuraan yow laa faraloon dee ñaa nga daan la moo taxoon nga faral ko non sama gaayan la ah barke Alxuraan sama gaayan la mais barke Alxuraan yàllaa ñëw waaj booy baa bëre ba ëppal dool boobu suuf si non dafa fa dara ñoom nañ leen yow laa faral mais yàllaa ñëw ah Babacar Babacar maanaam nee man na maa neexul ay affaire man booy sëy yow neex na te yow doo dara sama combat sa làmmiñ rëy booy dem doo dara entraînement sax yow da nga koy xoolaat wala barke Alxuraan doy sóob man samay mbir moo naqari doo dara sa mbir naqariwul barke Serigne Bamba Mbacke sa mbir naqariwul maanaam neexoo deret déedéet man boo xasee ba teg xalima bi bind booy sëy dë ak diw yow sa jàmm jeex na ah barke Serigne Bamba Mbacke da nga koy fitnaal yow ñoom xam nañ defuñu li tax gars yi di def nii di dévier di ma teg lan lay xam man bëri man dafa risque la da ko di bala nga ñaata combat nga fa bëre école lutte Balla Gaye bëri naa fa ñetti combat léegi nu mu demee waxal dama xam damay laaj dama laa laaj waxal rek dama fàtte barke Alxuraan moo tax ma lay laaj xaw ma ko de yow waxal rek ah dama lay laaj déedéet wax dangaa nag non man xamuma barke Alxuraan xamuma nag résultat yi ni mu demee de dama koy laaj Sanganer laa fa daan Youssou Ndour daan ma fa mu machine fa ak Fils de Balla ñetti combat laa fa bëre mais li comprendre école bi Balla Gaye ñooñu moment yi ñu toll nii ñu nekk au sommet. waaw Balla Gaye boo génnee Balla Gaye mooy Sanganer ah Sanganer xam na Sanganer quoi. Sanganer kan mooy Sanganer waaye waaw. non kan mooy Sanganer kan la génn nañu photo Sanganer nee na si du ko Sanganer génne nee na si génne photo Sanganer du ko mais génne Sanganer waaw waaw Balla Gaye Sanganer benn affaire seen école la nekk di seen école la nekk di Sanganer bokkoon na si ñu gënoon a ës école Balla Gaye si yooyu jamono dama ne Sanganer xam nga moom nan lay gaaw naa Sanganer mais Fils de Balla nekk période bi ngay bëree moom Fils de Balla Fils de Balla moo nekk au sommet école Balla Gaye digg Youssou Ndour comprendre école Balla Gaye boo nee Balla ñaar Gaye yooyu mënu si daan kenn ñaar ñi nga wax ñuy mbër mu daanu si kenn daanu si daan kenn mais moment yi mu naan Sanganer dama ne la kan mooy Sanganer ñaari mbër yi Sanganer xam ne daanu si kenn kii du daan mbër est-ce que Sanganer changé wul tur non Sanganer mu nekk écurie Balla Gaye nekkoon wàllu bokkoon ak kii Balla Gaye junior bi kii voyage daw xam na ko de dama Sanganer kii loolu lay daw man lu taxaw may daw man mbër bu ma sut maa la man mbër boo xam ne maa la sut maa la Badiga man ba tey waxuma lu mbër bu ma sut ba pare ndigal daa bëgg mu leer yow instant yi ni sax su doon maa yow doo dugg samay mbir parce que yow xam nga ni ma la gisee yow ma dugg say mbir nga bëgg dugg samay mbir bul wax dugg say parce que boo duggee samay mbir dama lay lekk dama lay rey yow man dama lay gaañ barke alxuraan Badiga la moo tax yow man Paul fu ma toll nii guddi yu ma toll nii laa gën a danger sax at yi passé kii waxi bandi njëkk yi topp woo comme wóor fu xeere fu leer naññi nit bu ñu xasee bay la mbërum làmb nga waaw ka nga am fit nga ñàkk ko man ngaa ñàkk mais doo gis nga adversaire surtout maag ku yàgg dugg ci ay 15 mois si lan nga mën a wéeru rek ba yow yaakaar ne sax yow mun nga force mën da ngay déglu ma daal da ngay déglu ma daal si lan nga mun a teg sa xel nii xam nga nii ñoo mës dara da nga mun daal lu mat un mois ngi entraîné noonu da nga mun daal chaque jour yaay dem si dini di entraîné Baye Ndiaye génnoon 100 000 teg ko fii léegi du ko yóbbu barke Alxuraan chaque jour ya sëñ nga ne looy Baye Ndiaye bi la tegal génneel sa xaalis ma teg sama xaalis man dama fay sama bu bopp génne man bi man ak yow maa la dàq fi mbëri ndaw yi jaar sax fi mbëri ndaw yi jaar sax carte moom laa dundee ba toll nii man musuma kaa dundee bu ñu génnee man musuma jaay billet sax pour bëri télé yaa ngi nii man noobu la ñii ñëpp yor nañ ay téléphone tegal sa xaalis ma teg sama waaw xaalis d'accord soo paree nga déglu ma man dama fay sama bopp man daan la 13 combats 13 victoires yëpp benn bi laa soxla kan mooy fay boppam di bëre kan mooy fay boppam di bëre man ñoom dañoo tàmm ñu leen jox billet ñuy bëre
mais man dama judd si non Boy Seye bokk si de Boy Seye yàgg Boy naa Seye bëre jaayul kenn bi kii yàgg naa bëre bii moo tax ma xam loolu déglu ma man ci expliqué àddina foo gis Sëñ ma sëgg di Modou laa ko mës a bëreel sama premier combat ba ma ko bëreelee sama premier man foo gisee may Boy Seye àddina jàpp naa fay man du ma fay di bëre yàlla yërëm xare ko àjjana benn lamb dafa laa ko mës a métti bëreel man xam naa li may daj lamb dafa métti man mbëru man dëgg dama laa fay mbindeef di bëre dof dafal ndànk rek man dama lay wax benn affaire man sama bët fu ma ko teg sax du si yow waaw kon nga dem xool nga teg fu ma teg sama bët nga bii teg ma sa bët bi ndigal sonal nga fu ma génn Boy Seye yow. lay laaj billaahi ak bi may ñëw fii dee naa ñu ma ñeenti bi ñëw ndigal Boy Seye mi ngi lay laaj rek ak sama bakkanu doom ñooñu nag ñoo lay dofloo donc loolu dama ma sonal soo paree ayca Batika Sama mu pare bi ngi naa vidéo yi envoyé ko pël ak fan yi ma sangoo naa ko wàññi parce que coow li bàyyi na trop d'accord léegi naa wàññi coow li quoi masa naan leen noonu nee na ko léegi xaar leen xam nga nga wër Batika yaa ko dégg ñoom Wër ñaar comme yëngal na waa léegi may leen ñu rek seen yaram daa tàng doo dara ñoom ñaar Batika ñoom ñaar combat bu jaadu la wala ñoom ñaar pourtant ñoom ñaar pourtant làmb coow li mais làmb mën na leen a boole ñoom ñaar ndax ndigal tey boo dee xool tey turam siw na tey sa Boy Seye moom yàgg naa am de. kii armée la daan kii anaconda la daan moo tax na mu nekk combat xam nga moo ne mu nekk combat xam nga ñoom ñaar tey Baye Ndiaye tey bu ko bëgg wala dara tey combat bu neex la non barke combat ndax ndigal bu combat jànk la non combat bu neex la barke alxuraanu karim comportement mais xam nga ñoom ñaar tey boo leen bàyyi ku ne di wax kii ku ne du bëgg kiis mais ku xool ñoom ñaar tey ndigal xam nga ni noos bi mu defoon ampleur bi yooyu xam nga dugg kii génnaal te am tey bu defar waatee ba ñëw taxaw barke na sa Boy Seye taxaw donc combat boobu ku la ko nettee barke ar def ko stade doo day fees del combat la barke alxuraanu karim leen loo nga si dégg de ndigal Boy Seye mi ngi bëre ndigal jàpp na ko daan na ko wala Boy Seye rasu na génn na saa ngay taal jeex na jox ndigal mënu ma daan doo pël combat la Babacar seetaan nga sumay yàlla combat xam ne kii mënu ma daan mës nga gis mbër dox sama kaw li nga niil mës nga gis ma arrière li nga niil dafa du ma arrière da nga niil non lu mën bari ngeen a bëre moom yéen ñaar man ñëpp Fils mën de ngeen a Balla bëre. laa fi Non, mat si niilal dëgg non mën te ngeen a dañoo bëre. bëree 30 minutes yoo xamante ne bi action sur action amul génn action c'est saako action ku nekk benn avertissement nga am Yàlla déglu action bu baax li ma lay wax match nul boo xam ne ku nekk benn avertissement nga am loolu bëre moo fa am à part loolu mbër bu ma gëdd nga reculer man du ma rek yow man ndigal man bu man punkal yi ma bëre reculer lu ma leen yow ngay xalaat si man ma reculer lu tax ma lay reculer yow may dox si sa kaw fete la bil moo tax man la lam ñoom ñaar tey combat Combat la kay. armée bu nekk si ay jafe-jafe la daal moom la bu daal nekk si ay jafe-jafe la daal xam lu meloon dëkk man li ma lay xam naa ko bu baax man nekk ma si benn bant boy si doo jafe-jafe ko dama pare jëmbal Ah, léegi maa ngi wër, combat une semaine ma bëre léegi maa projet yi wér na. ay doom yëmbal lañ dëkk mais Ah, armée bu banque saani génn mais armée bu saani génn yëmbal barke ak du da nga doo gis kenn ñëppay def Yëmbal benn baraak. bari dafa am doo benn baraak ay xoolal kii tey anaconda parcelle te yëpp nga daan ko mooy combat bu dafa jaaru anaconda moo daan boppam non billaay Batika Laay Njaay nee na ndax da ngaa bàyyi bëre ah day waaw ne ko nag bëri moom ah waaw bëri moom bàyyi naa bu yàgg-yàgg te samay rakk rek loolu moom daa am ñi ngi entraîné mais lépp daal bàyyi ak samay rakk yi rek vraiment làmb noonu la kenn du ko ñit waaw làmb noonu la tey ñu bëri yu bëri war nañoo retraité mais dëgg la mais bañ nañoo retraité xam de chaque jour loolu laay digal CNG yàlla bu CNG ku képp ku mu koy joxaat dama koy ñaan képp ku mën a jël CNG maa ngi lay ñaan ci daraje ci yow Xadim nga defaat ko 45 ans waaw loolu mooy yoon mais ay 48 ans 49 ans loolu rafetul ah maanaam du loolu maanaam dafa am yaramu xale bu génnee bokkul ak yaramu mag waaw mi ngi nag bu la yàlla dimbalee ba nga xam 45 ans ay waaye demal eggale sa avenir sa jàkka ja dem na bàyyi fii chaque jour sa loolu dafa ñaaw sa man bëgguma loolu mais tey armée mi koo xool xam ne xale la ndigal mi tey ku ko xool xam ne xale la marqué Rasul lay lu leen neex mën nañ koo sangoo bu leen neexoon géej tey seen calcium wala seen fibre la ñuy sangoo dem mais tey magum jëm say lépp yëpp lax non barke Rasul nga bëgg a taxaw non dafa ñaaw ci am non lii dafa rafetul nañu defaraat dëkk bi 45 ans da nga war a retraité ndigal bàyyi sa téléphone bi bu ñu foog 45 ans ndigal da nga war a arrêté lamb wuti leneen barke alxuraan mais mbër yu fi am 45 ans ak a bëri barke ak a bëri ci lamb dafa bëri li dafa ñaaw barke alxuraan non waaw mais fii âge du fi réer nit ñi dofuñu âge du fi réer am de ñun tey boo xoolee ñun suñuy génération ak ñun mag dépasse am nañu 45 ans dëgg yàllaa ko bëgg man kenn moomul dëgg ma yàlla moo ko moom ñun ñëpp suñuy génération tey mat nañu ma daan bëreel ba am de waaw sama génération xam nañ ko ay laasana ba ay Tidiane Faye yëpp ñun ñoo bëreendoo waaw mi ngi noonu ay laasa Tidiane Faye yëpp ay ñu mbëri yooyu tudd sax dañuy mer naan tudd nga leen léegi laa club que mais ñoom ñëpp te ñu ngi teg ay équilibre bëri nañ fi ñii ngi Géejawaay ñii ngi Pikine ñii ngi fépp am de seen âge am na ñu bëri ñoo xam ne am nañ 45 ans waa Mbour am na ñu bëri dépassé nañu loolu CNG demande yokkaat ci ñetti at tooñ nañu kenn tooñu ko lu CNG boo ci amoon ndigal non barke Sëñ Touba Mbacké lii ministre da ko war a guerre c'est pas normal 45 ans waratoo bëri non loolu mooy yoon mais lan moo tax loolu Batika mais gis nga pël dafa am âge boobu boo ci tollee tey 45 ans tey mën nga gungeel say rak mais ñeent fukki at ak juróom mais vraiment pël loolu non lu rafetul
rafetul yow tey loolu yow day mel ni yow sa dund xaaj na yow sa dund xaaj na. maanaam loo entraîné waaw beneen 45 ans boo ci jaamu perte nga mi ngi noonu da nga koy calculer 40 ans dafa ëpp ndax boo amee 40 ans amaat 40 ans 80 ans ñëw na 80 ans ñu paa yi ngay kooku am da ngay doo xam sax. maanaam loo entraîné li nga bëgg doo ko am quoi. da nga ko am maanaam da nga rafetul ci dara lu jaamu yàlla. rafetatoo si sol blouson rafetatoo si sol dara xam nga lu rafet yow dem jàkk noddu nekk ci jàkk nekk ci lu neex yàlla noonu mooy yoon barke al non dëgg la barke alxuraan kër dëgg yàlla moo ko moom 45 ans mënatoo ko yor di bëre loolu seen jéem ci moom lay ñaan da ko def seen kuñ ko mënta jox. muy maanaam yow boo amoon ndigal ci làmb nooy def. non âge bi laay njëkk dindi 45 ans boo ko am. ci làmb rek waaw duma la ci wis. ñaari midi sax bu jotoon tey nga naan xam may ma añ man la tey du soobee yàlla doo am làmb yi doo añ doo ko lekkee fi di nga bàyyi non dëgg la barke loolu moo di yoon làmb ji neex am de jëlaat yeneen mbër yoo xamante ne dañu nekk ci làmb ji maanaam làmb xale koy def waaw xale moo koy def léegi jëlaat yeneen mbër yoo xamante ne ay comédien nekk ci làmb ñu leen tëggal ay làmb seen combat du yeeg booy yu ndaw yi ne fi entraîné ay 20 ans bëriwuñu jël ay genre ay ñoom boucher teg ko ci plateau muy bëri waajoo noonu waa ji rëpp boucher doo wër stade yëpp ñëw taxaw naan daal xam nga loolu bëgguma loolu dama bëgg xale yi ay xale yi nga xam ne ñoo ci nekk di bëre seen famille yaakaar leen ñooñu la war di bëri tey su ma neexoon ni jox leen boucher wala ay liiru jaan wala dara ñooñ tey ñoom te ñu war a tey liiru sax bëreetul man xam naa loolu waaw tey di ko nuyu au passage nit ku baax na sama dëju pap yëpp dafa ñëw tey liir bu yëpp day wax mais xam naa ne bëreetul Xaadim Njaay moom xam naa ku ko jox combat mu bëre Xaadim moom barke Rasulullah man Xaadim Njaay man daf ma jaax non Xaadim Njaay na noppaliku ko xam naa ma